yàlla da koo defal xeeti may gune yàlla da koo defal xeetu tiraanga gune ajjurul karimi rafiha sakuri daha kulliyati ila sakuri nee na payoor bi yàlla mu tudd karim tudd rafiha tudd sakoor nee na payoor gi ma payee nee na daha kulliyati moo woo sama lépp ila sakoor jëm ci di ko cant ma maam sëñ Tuubaa fu ne xam nga li ko tax a jóg di cant yàlla mooy xéewal yi ko borom defal tay tani mal qalba ansa kullama ma daamina duri maxawta sulama ca wakaana xan nee na yàlla jox na ma loo xam ne fàttaloo na ma lépp loo xam ne tubaab yi tegoon nañu ko ci natt ak lor li ma yàlla payee moo ma fàttaloo loolu yëpp wala tox ne ni bi sukkuri an tasakkuri maa xam ma daa wali nawe fikri yi naka noonu dañ ko jàng ci biir xasit ki ci tay surancem ci kanam akramani rahmanu ikraman kafa kulliyati durru wa faydi wa kafa ca wakaana xan nee de yàlla daf maa teral moom mi tudd rahman tiraanga yoo xam ne tiraanga yi ñoo bëri bay fekk lor yi kenn mosu dégg lu mel noonu yàlla mu teral ab jaamam ba jaamam bim yàlla teral xéewali léegi nag ñoo commencé fekk lor yi moom sax fekkatul yàlla fekkatul waaye tiraanga yi ñoo bëri bay fekk lor yi kon wàccaal fu yoo di muxtilaat ndiima mu ne wasali yàlla nga doolu xéwal yaa alim yow yàlla mi xamaakoon bi yow mi nga xam ne dangaa xam lépp xalim buñ ko waxee ci yàlla nit dana tudd xaalim ñi ne xaalimul xalam kii de borom xam-xam bu mag a mag la waaye xam-xamu nit ak xam-xamu yàlla bokkul xam-xamu yàlla mooy amut lum xamut wa anna laa qad ahata bi kulli shay'in ilman nga xam ne li ci gën a yem mooy tey géej gi yàlla xam na ñaata pepp ndox lañ suuf si yàlla xam na ñaata pepp la xobi garab bi bu wow bee bu tooy bi yàlla xam na ko wa indahu mafatihul ghaybi laa yaxlamuha illa huwa yaxlamu maa fil bari wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaxlamuha wala habbatin fi sulmatil ardi wala ratbin wala yabisin amul bu tooy bu wow yëpp yàlla xam na ko illa fi kitab no bind lépp mu ngi ko bind ci lawhul mahfuz fa tabaaraka yàlla dara du ko rëcc kon xam-xamu yàlla nga xam yàlla dafa wax ne wa ma utitu min al-ilmi illa qalilan joxe suñ la dara lu néew joxe suñ la ci xam-xam lu may lu néew kon nit ki amul xam-xam bëriwut nit ki xam-xam bëriwut moo tax léeg-léeg da nga gis borom xam-xam boo xam ne dafay yomb indi tartees ngir ñàkk xam-xam rek moo tax suñu borom bi muy waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam laataa waxi guddi jeex mu ne ko ñaanal xam-xam waqul rabbi zidni ilman mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga dolli ma xam-xam kon xam-xam dafa am solo mu ne wasal yàlla nga dool xol yaa alim yow xamaa kon mooy ko xam lépp boo ko te xam-xamu mbindeef ndax mbindeef mantu peeg lépp ak lu mu am xam-xam ku la ëpp xam-xam du na dafa peeg lépp kon nag kooku suñu borom rek la bi taslimi ak mucc yàlla nga dool xol ak mucc te muy salaatu wasalaam alal la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne boo ay so yónnees na ko bi taalimu muy jàngale ndax dane suñu borom daf maa yónni ngir may jàngale innama bu'istu bil muallimi suñu borom daf maa yónni ngir ma jàngale kon suñu borom da ko yónni ngir mu jàngale mooy ngir ma xamal mbindeef yi ndax alquran yonent bi moo ko jàngal sahaaba yi gannaaw bi nga xam ne Seydina Jibril jàngal na ko moom it da koo jàngal sahaaba yi ñoom it ñu mokkal ko rek nga xam ne jamono sahaaba yi nii ñu doon mokkale alquran ñun ñii tey sahaaba yi mokkale wuñ ko noonu alquran ndax sahaaba yi ñu néew ci mokkal alquran te xoolal fu ni jamono ji nag suñu borom la muy wax rek wala qad yassarna alqur'ana li zikri fahal min mudakkir ñun yàlla ñoo jàppandal alquran di ko def ci dënn ñi nga xam ne amaguñ juróom-ñaari at wala ñaar fukki at wala fukki at ak juróom da ngay gis xale bu ndaw am fukki at tëri alquran mokkal ko fa tabarakallahu te xale bu mokkalee alquran ci waxtu ndawam rek donte dafa dem ba doon mag sax dootu ko fàtte alquran moo nekk loo xam ne bu xasee dugg ci xol nga jàng ko rek kooku fàtte moom du lu yomb fa tabarakallahu mu ne alal la si yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne boisa yónnees na ko bi tax li bi muy jàngale nga xam ne li ko tax a ñëw daal mooy ngir di jàngal mi def seen wàllu diina te lépp matal na ko mboolem lu mat a jàngale ci diina ji yonent bi alayhi salaatu salaam jàngal na ko saabaam yi jàngal na ko lépp fa tabaarakallaahu ci dëgg yëpp lépp li leen di lor ak li leen di gaañ yëpp jàngal na ko saaba yi fa tabaarakallaahu bañ man koy topp digle te bàyyi tere mu ne wax wa abu taybi wa tabibu yaa baqiyan yan xooluhu labibu mu ne waxu moom yonent bi abu taybi mooy bàyyi tayib léeg-léeg dañuy ñëw di dàkkanteel abdullahi tayib léeg-léeg ñëw dàkkanteel ibrahima tayib bi hurmati tayibi ibrahima gis nga ca tuxfatu ci xormaay aji tee ji ibrahima adim aliyal bisra wa takrima waaye ñaareel tayib fi ñu ko waxee rek abdullahi li ci ëpp moom la ñuy wax waaye daal dafa jublu rek maanaam da koy tagg ne moo di xamal nit ñi daal mooy bàyyi tayib mooy abdullahi waaye léeg-léeg dana ñëw itam tayib ni jublu ci nga xam ne mooy tekki ku tey rek ndax abdullahi dafa tey doom yonent bi ñëpp a tey jigéen ñaa góor ñaa ci yem ñëpp a tey mboolem ñu njaboot dañuy tey waaye jàppal ne tayib buñ ko waxee ci doom yonent bi kiñ ci gën a ràññee mooy abdullahi waaye ibrahima itam danañ ko wax tayib
moo tax mu ne waxoo moom yonent bi Abu Tayyib mooy bàyyi Tayyib wa tabibu mooy docteur tabib nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne mooy docteur médecin bi nga xam ne dafa ñëw ngir faj feebar yi jàngoro xol yi ak lëndëmu kéefar yépp mu jox nit ñi ay médicaments yoo xam ne fa tabaarakallaa dañ koy man di naan di ko jëfandikoo ngir jaar ci yoonu diina ngir xam diina te bañ a jaar ci lëndëm yi mu ne wa tabib mooy docteur bi mu ne yaa bàqeen yow yàlla mi nga xam ne yaay aji des ji nga xam ne yan xoo dana jublu loxoo jëm ci yow la bii bu képp ku am xel te ràññeeku nee ne dana xam ne yàlla rek kay buur mu jublu ci moom képp di ko jaamu moo tax yàlla boo xool ci alquran waxut ak dof yi waxut ak kenn li may wax rek boo waxee ba daane da ngay dégg mu naan yaa ulil albaab borom xel rek lay wax wala mu ne inna fi zaalika la ayaatin li qawmin yaqiluuna li qawmin yatafakkaruuna noonu rek nga koy toppee waaye yàlla ci alquran yëpp borom xel lay waxat waaye dof yi waxut ak ñoom ak ñi nga xam ne dañoo manqué moo tax mu ne yow yàlla képp ku am xel de dañ la jublu di la jaamu yaa bàqi nu yàlla bi nga xam ne yaa aji des yan xoo koo xam ne dana jublu loxo jëm ci yow la bi képp ku am xel rek dana jublu jëm ci yow mu ne maa ngi la ñaan nga dolli xewal ci yonente bi alayhi salaatu salaam waaye nag wa ali moo ki waa këram wa sahbi ak ay saabaam waaye nag wal li yaxab da ngay jël waaw gi boole koog li yaxab gi dang naan waxab maa ngi la ñaan nga may liye ñeel ma bi xaqi taaha ci barkib surutu taaha a sikra demal ca kaw ma di la tudd fu ma toll du ma la fàtte waaye wa sukura ma di la cant fu ma toll du ma la fàtte xoolal Sëñ Tuubaa nu mu ràbbi bayit bi wali yaxab bi xaqi taaha wa sikra wa sukura ci yàlla nga xam ne tey ñaari mbindeef bi ñaar ñii rek booy xool la ko yàlla sant di ko tudd di ko fàttaliku fu mu toll di ko sant fu mu toll mbindeef lii rek la ko yàlla digal di tudd yàlla li gën a màgg ci xeeti wax wala lépp luy génne ci làmmañ mooy tudd yàlla wala sikrullahi akbaru alxuraan na ko wax tudd yàlla mooy li gën a màgg ci lépp te Sëñ Tuubaa wax na ko ci masal bi ci naan ama dowaa mu sikri foofu wal akbaru min kulli ma kaana mu doon yëkkatiru nee ne taalibe bi daal li gën a doon kaañ ci moom te mu gën koo war a tëqoo mooy di tudd yàlla di sikar turu borom kon nag mu ne wa ali moo ki waa këram salaatu kooku sax bi ak saabaam waaye waxab maa ngi leen ñaan nga may lii ñeel ma beqi taxa ci barke surtout ta asikra ma di la tudd fu ma toll waaye wasukura ma di la cant gi nag mooy jaamu sikru gi mooy tudd gi muy tudd yàlla waaye sukuru gi nag mooy jaamu gi muy jaamu di jëme ci suñu borom loolu mooy ak cantam moom jëmi sëñ bi waxee cant rek loolu ci jublu kon surtout ta ci saari màkki la taaxa nag tur la ci tur yonent bi borom xam-xam noonu lañu koy firee tur la ci tur yonent bi tur la ci tur yonent bi ñeen ñi dañ ne yaara julu maanaam yàlla da ko woo rek na ko yaara julu yow waa ji ñenn ñi ne déedéet tur la woo xam ne boo jëlee asaqeer gi ak taatank gi boo ko limee da lay jox fukk ak ñeent léegi nag mu jublu ci rek maanaam moom mi nga xam ne dafa leer ba mel ni weeru Badar bu am fukki fan ak ñeent nu muy leeree waaye li gën a wér rek jàppal ne mooy taaxa tur la ci tur yonent bi loolu ñu bëri bind nañ ko ku demee ne maam Khalifa Seydi Aj Malik ñoom ñëpp bind nañ ne taaxa daal li muy signifié mooy tur la ci tur yonent bi alayhi salaatu salaam ngir suñu borom da ko woo na ko wàcce wuñ ci yow alxuraan ngir nga taxee dañ ko wàcce ngir nga waar képp koo xam ne képp koo xam ne ragal na yàlla waaye dañ ko wàcce détail mu bàyyi ko ci yàlla mi nga xam ne mooy ko sàkk asamaan ak suuf lépp mooy ki kawe te dara du ko féete kaw kon daal jàpp ne taa tur la ci tur yonent bi mu ne bi xaqi taxa liya xab wa sukura ci saari màkki la fa tabarakallahu mu ne waxab maa ngi la ñaan nga may li kulli man ñeel képp koo xam ne taxalaqa aju na biyaa ci man na nga ko defal sahaadatan texe daa imatan buy aji sax yaa rabbi yaa yow suñu borom te gis na kon bayit la boo xam ne bayit bu am solo la nga xam ne fa tabarakallahu ñaanal na ci képp koo xam ne aju na ci moom te aju bi dëggu ci yow ñaanal na la ak taxe gu sax nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa warlul ñi nga xam ne dañ ko topp ñëpp aljana ñi nga xam ne dañ ko topp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon warloo sahaaba ya aljana ña ko toppan te gëm ko Sëñ Tuubaa ñi nga xam ne dañ ko topp noonu la leen warloo ak taxe goo xam ne gu sax lay nekk kullu muridin bi yelloo so yashadu wa innahu min al asa mubaadu nee na murid bi jébbaloo képp di wéyee digle ak santaan yi nee na am na ak texe kooku moom bu dajeeg lor gu mën a doon dootu daje moom mu ne waxab maa ngi li ñaan nga may di kulli man ñeel képp koo xam ne taalaxa aju na biyaa ci man maa ngi la ñaan nga may ko saadatan ak texe daa imatan guddi aji sax nga xam ne nit ki dana am texe waaye du sax waaye nag Sëñ Tuubaa bala nga xam ne dama leen waxoon rek buy ñaanam dafay matale moo tax texe gu sax texe adduna texe barsàq texe yowmal xiyaam texe goo xam ne day sax dakk dafay dappatoo mu ne daa imatan gu sax dakk yaar bi yaa suñu borom maa ngi leen ñaan nga may képp koo xam ne aju na ci man nga xam ne loolu ñaanalul boppam waaye ñu aji ci boppam
ñi aju ci boppam ñoom lay ñaanal ngir ñi am ak texe nga xam ne loolu lu yéeme la di ñaan yàlla defal nu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala